Nekete tokuy ci gembi rek doñu cede yalla dañuy comparer moy gis du fa Chris gumba gis dam len bañ ni coup raciste ni tuba fils sama album du xaj fi ni coupe d'Afrique rap dans sen comme tournage X seuk ma dik akil rabat tool dafa baye peut-être sa xel nga dalal rek ni élève bu yakar année blanche xam nga gor may xam nga baram gor lan moy différence flow bu ran ni tuba bu wang chinois bu amay ange gembi like casa des papel man le professeur toi ce cœur ce secteur coach ce sœur leur c'est leur projecteur prophète peur pro hater jek sama bob ni wa Twitter I'm a git lazy. Yeah, yeah, it's your boy Akil. Yeah, yeah, it's your boy Akil, aka Ego, aka Troisième Baram, but then it's only which is Baram. Yeah, look at that.